asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte ak kontaante bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñi bàyyi xel fii ci Ndindy Média TV ngeen gis yoon bi ni mu mel mooy yoon bi nga xam ne moo jógee corniche su Daara Jolof jëm Kër Baay Laat jaar corniche Sëñ Modou jëm garage muy tëli boo xam ne yoon wu doy waar la oto yi buñ fay jaar ci coono yu métti lañ ciy jànkonteel sareet yi même chose. même nit ñi dox sax dañuy am jafe-jafe pour maanaam traverser yoon boobu noonu waxuma la ak oto yi nga xam ne dañuy taxi wala kalando yi mooy lu métti yéen a ko gisandoo seen bopp nii instant yi 4x4 bi gis nga ko dafa taxaw ñi muut a dugg fii ci biir ndox mi parce que mi ngi bàyyi xel ne mën naa dugg am leneen lu ko fi gàllankoor kon ngir yàlla ak yonent bi noor yaatu noor mën nañ ci liggéey tëli buñ ci bëgg liggéey ci biir dëkk bi di Touba. waaye dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw ñu bëgg indi ay travaux yoo xam ne du yegg te day sonal nit ñi ngir yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi nañu jël liggéey bi ñu def ci seen kémt lay kattan jox ko seen gëdd ba ma sëkk ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy taaral dëkk bi waaye dëkk boo xam ne benn tëli baaxatu ci dem bi ak dikk bi sooxe lool wala lii rafetut quoi ci dëkk bi di Touba te lu mel nii wax dëgg yàlla doon na loo xam ne il fallait que ñu sóoraale ko bu baax a baax ñu sóoraale ko ndax ngir ñu sóoraale ko dina tax liggéey ko yomb lool waaye suñ ko du sóoraale liggéey bi du mën a dem tànn xoolal dëkk bi lépp am ndox la te lii yëpp am ndox ay pax lañu gi ñaa ko suñ Touba dugg naa ci benn tata boo xam ne bi mu fi jaaree démb dama jàppoon ne sax day daanu ndax tellement que ni mu fi duggee dafa metti lool te mu ngi saf ay nit ba fees dell te amuñu beneen yoon wu ñu mën a jaare tegg sax boo ko defee problème la lay jural waaw kon il fallait que ñu jóg ci defar ko nga xam ne benn jafe-jafe du ci am ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu mel noonu lillahi wa rasuli nañ ci jóg def ci seen kémt lay kàttan Touba ci kanam am nañ yéene lool am nañ bëgg-bëgg am nañu man-man gi waaye xam-xam bi nga xam ne pour defar tali il fallait que ñu jokkoo ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci jumtuwaay yu mel noonu kon na ñoom ñaar ñi nga xam ne mooy ñi dénk dëkk bi ak Touba ci kanam nañu jokkalante. ñu ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Ndindy Média jaa ngeen jëf.